alhamdulillah mbokk yi noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Tuubaa fedd li suñu jaayanteeg moom ñaanal Sëriñ Muntaxaa suñu boroom wéral aw yaramam guddal aw fanam kàttanal ko dëgëral ko ba mu àggale yéeneem nuyu Alaaji Sëriñ Tàkku Mbàkke ci jataay bi nuyu Sëriñ Abibu ak mbooleem njabootug sëriñ bi fi nekk ak mbooleem mbokki taalibe yi beral nuyoo bu mag jëme ko ci soxnay Touba ca kanam yi teg ko ci loxob soxna Bintu moom mi nga xam ne mooy jëwriñu soxnay Touba ca kanam yépp waaye nuyu sang si mu àndal ci liggéey bi beral leen ab nuyoo njabootug sëriñ bi ñoom ñépp ak mbooleem mbokki taalibe yi ñu àndal noo ngi sant yàlla bu baax ci jataay bii ci yàlla fekkelew bu mënu fekkelew bis bii di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru rakkaati gàmm atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee ak léegi waaye tolloog ñaari junni at ak ñaar fukk ak ñaar yu manqué ay waxtu ginnaaw bi yonent yàlla Isaa gane àdduna ak léegi ci li ñu wax kon noo ngi sant yàlla mi ñu ko fekkeloo di ñaan ñu yàgg koo fekke di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon taxawu bis bi soxnay Touba ca kanam yi waa massification ak waa comptabilité gestion des fonds ci soxna yi toog soxna Fat Ndiaye soxna benn jaxate ak soxna Mamati ak mboolem ñi leen di taxaw ba ci suñu Xaarim Juuf sant tamit waa Touba ca kanam yépp liggéey bi am na solo lool te bari na lu muy firndeel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp bilan financier yi Touba ca kanam di def par weer danañ seetlu ne bu ñu agsee ci Touba dañuy wax rek ne Touba dugal na nangam yam ca bu ñu jàllee ci gox-goxaan yi ci biir réew mi danañ tudd yeneen gox-goxaan yi ne Mbacké Taïf Kébémer Kolda dëkk bu ne ñu wax la fa bàyyi ko waaye bu dee Touba dañuy wax Touba rek yam ci duñu wax collecteurs yi ak collectrices yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dajale koppar yi ñëw kon day baax bu ñu demee ba at mi jeex ñu daje taxaw lim kenn ku nekk li nga joxe ci at mi mooy ñi dëkk Touba li tax loolu mooy donte liggéey bi ñi ci nekk ñëpp dañuy liggéey rek ngir yàlla ak jëmbi sëriñ bi di sàkku ngërëmal sëriñ bi yàlla nañ ko bokk am waaye tawféex ji ci nekk ak loolu solo si mu am mooy bu fekkee da ngaa jiite ak mbootaay wala mbooloo topp ci sa ginnaaw nga ànd ak ñoom di liggéey ci Touba ca kanam ñuy jël seeni koppar di la jox ngay jàllale ci Touba ca kanam te am ca ñoom ñoo xam ne sekk la ñu sant wala ñu sant jaw jàpp ne nañu mel noonu la ñëpp mel seeni xel di jiixi jaaxaan ñu naan ndax li ñuy jox sëñ diw mii ma ngi koy jàllale wala jàllalewu ko kon day rafet bu ñu demee ba agsi ci jotaay bi ñu toog wax ne soxna diw sàngam mook ñi mu àndal joxe nañ nangam bu ko defee ñamu àndal seen xel mën a dal ci soxna si liñ ko doon jox mi ngi jàll loolu mooy solos bis bii bu ko defee nag am na ci mbooloo mi ñenn ñoo xam ne jotoon nañ ko def te seeni gox dajale ñañ bokkaloon liggéey ba leeral foofa ci ak détail waaye bu ñu agsee fii ne duñ duggaat ci détail yooyu dañuy wax rek ne soxna soosee mook ñamu àndal joxe nañ nangam di ko rafetlu bu baax a baax ndax it loolu dana tax ñu gën a dolli pas-pas yi gën a yokk pasteef bi gën a njëkkante jëm ci lu baax te loolu ndigalal yàlla la njëkkante jëm ci lu baax mbir mi nag li ñuy wax du course de vitesse course de fond la waaye du jongante boo xam ne jonganteeb maa man la ndax ki raw du yëkkati ay loxoom ne maa raw ndax raw gi dëgg-dëgg nekkul rek ci ëpple gi dong waaye dafa am ñaari xeeti raw yu ñuy rawee te jàpp naa ne mbooleem soxna yi boole nañ ñaar yëpp bu njëkk bi mooy ëpple gi bu ñaareel bi mooy sellal gi am na koo xam ne amaana lim werte ci at mi yëpp ñaari junni lay tollool waaye sellal na ko sellal goo xam ne bu ko suñ borom di fay mën naa tolloog borom 60 millions loolu kon foofu la course bi nekkee dëgg-dëgg ci njëkkante ci lu baax ndax bu doon mbirum àdduna ki raw day yëkkati loxoom ay mbokkam tàcc ko ñu ne diwa fi ëpple waaye mbir mii day mbirum yàlla te doxinu yàlla bokkut ak doxinu doomu aadama yàlla ñu yàlla boole nangul noo ngi jaajëfal ñëpp di rafetlu taxawaay bi di wax ne mbootaay yi ñu fi lim kuréel yi ñu fi lim ñuy jaay ci Touba ca kanam ay reçu ak i carte mbooloo mu baree bari lañ
lim bu baree bari lañ ñi topp ci seeni ginnaaw di mbooloo mu baree bari li muy bari tuuti na boo ko méngalee ak yéene ji Touba ca kanam am bari na lool da nga koy xool naaw ko ndax kuréel goo xam ne fi mu ne nii may wax ak yéen la Touba ca kanam di doog a am juróomi at ndax janvier 2017 lañ ko lancé woon ba 31 décembre 2021 bii ci lay amee juróomi at yu mat sëkk. kon bu fekkee noonu la demee mën a dajale lii ci mbooloo dajale somme yu toll nii nga xam ne xaw naa jege juróom benn milliard boobaak léegi loolu li muy tekki mooy mbooloo mi ñi ngi góorgóorlu waaye nag liñ tegoon ci suñ kanam te loolu mooy dox yi ne kuy dox ku ne mooy da ngay jël sas wu rëy teg ko ci sa kanam fas yéene koo matal liñ tegoon ci suñ kanam bu ñu ko xoolee ak ci tolluwaay bii li des bari na lool kon dañuy maasee fet liwaat laxasaay yi gën a góorgóorluwaat ndax man bi ñuy lim ba agsi ci man sax xaw naa ci am mbetteel te man bàyyi sëriñ lay mais laa tegoon ci sama kanam bëgg di ko jot te lim ma rawee fi mu ne nii pënd ba dong séenuma ko waaye nag fas yéene na maa jaajuwaat ci 2022 bii loolu bu ma koy wax du man dong ma ak sama gaa yi nga xam ne sañ naa ko ci ñoom ñu jaajuwaat ci at mi ni ko sëñ abi bu waxee puus muy dem ci 2022 bu ci yàlla àndee bu ko defee nag dinañ ci yokk tuuti ay kàddu yoo xam ne dañ koy jéem a baral rek ngir tolluwaayu waxtu wi ni ma ko waxee léegi mbooloo yu baree bari ñoo dajaloo di joxe ay ñaar téeméer ñooy Touba ca kanam ba tey jii am na ñoo xam ne duggaguñu ci Touba ca kanam ba tey jii am na ñoo xam ne am na lu ñuy xaar benn dañuy xaar Touba ca kanam indi ndox seenu quartier wala ñuy xaar ay lampe leer fa wala ñuy xaar seen yoon wa jafewoon ñu defar ko wala ñuy xaar ñu am poste de santé ñu doog a tàbbi ci Touba ca kanam waaye loolu jàpp ma ne noonu la waroon a demee te soññante bi war naa jëm foofu ndax képp koo xam ne fépp fi Touba ca kanam def ay liggéey léeg-léeg mu dem foo xam ne sax daanaka xamuñ fa ràññewuñ fa ko fay liggéey ci Touba ca kanam waaye dañuy gis ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal ci Touba loolu Baye Modou Mbaye waxoon ca woy wa ne képp ku yëg ne lu mu joxe Serigne bu mag bi la ko jox loolu kon mooy li ci am li nga joxe Serigne bu mag bi nga ko jox kon fuñ la ko defal ci Touba rek la nga bëggoon am na moo xam agsi na ci sa quartier moo xam agsee gu fa ndax lu ko mooy loolu buñ ci bàyyiwut xel Touba ca kanam dañ koy mujjee jàppee kuréel gu ñuy séddoo ni ki nga xam ne noonu la politiciens yi def nga xam ne da ngay yaakaar ci ñoom ñu lay dig te loolu bu boobaa day yàq mbooloo mi li ci mat a am rek mooy kuy joxe sëriñ bu mag bi nga jox ci Touba lañ ko war a delloowaat te it loolu li ci war a nekk ci ab soññee mooy Pastef ak coono yi nga xam ne mbooloo maa ngi koy dajale di dugal ci Touba ca kanam war naa tax ñi nga xam ne ñoo yor xaalis bi di ko saytu ñu yokk yitte jeeg pas-pas bi ba li taxoon ñu di ko joxe àgg sëriñ abi bu def ma ci nett li bërki démb mbir mu daw yoram góor goo xam ne dañ koo may poto ciment poto yi nga xam ne poto yi courant la waaye ciment lañ ko liggéeyee poto bi xam naa dafa yàqu mu war koo toj yor ay jumtuwaay toog di ko toj ko ba mokk mu yëlëb fer ba nekk ca biir dem jaayi ko ba mu ko jaayee sëñ abi bu nee na romb na ko muy toj mu ñëwaat ci sëñ abi bu kot yi génnee ca loolee ñu ko fay dara jox ko sëñ bi ne ko maa ko dugal ci Touba ca kanam sëñ abi bu nee na yaramam daa daw ba daa jëlaat ñaari junni joxaat ko ne ko maa la ko jox addiya alal ju mel noonu nag ku koy dajale fii sëñ abi bu nekk ci ragal alal ji ba di ko jàppee lu araam te dëgg la lu araam dëgg mooy lu ñuy warmal loo xam ne kenn waru koo laal foofu la ku nekk ci ñun war a nekk rawatina ñun ñi nga xam ne nag ñun la yàlla nattoo ñu nekk ci bopp liggéey bi di saytu alal ji ngir mu war a jëm fa mu jëm mbooloo mi nga xam ne nag mbooloo mu baree bari lañ li ñuy wax ne mbooloo mooy doole waaye mbooloo mu booloo ba noppi am kilifa gu ko mat mbooloo moom mooy doole kuréel yu baree bari ci àdduna bi moo xam ñi yaxantu lañ moo xam ñi politique lañ moo xam ñi am ay idée ak i xalaat yu ñu bëgg a jàllale pour mbooloo mi doxal ko li ñu yittewoo mooy am mbooloo mu doon benn neexuta am nag lu dul ne da ngaa woo mbooloo mi jëmale leen ci li leen di jariñ àdduna ak alaxira waaye mbooloo moom bu ñu amee ba dajaloo ba pare ni ki nga xam ne noonu la Sëriñ Mountakha waxee woon ne Touba ca kanam ndolleen la waaye ci biir Touba ca kanam googu doon ndolleen dafa war a am beneen ndolleen buñ ci dolliwaat ndax bu ñuy wax mbooloo mooy doole mbooloo mu booloo mooy dafa am ci société bi yu ñuy dund yoo xam ne ay jafe-jafe yu rëy rëy la te li feeg man ko wuñu jéem koo xeex du sotti mënee su koo dindi benn par benn ndax doomu aadama dafa baaxoo di roy ci ay moromam ak li ko wër di jeexital ci moom kon li ko mën a dindi man cee indi saafara mooy mbooloo mii nga xam ne booloo nañ ci liggéeyal sëriñ te yàlla tax
ñu takkatoo yi jafe ci société bi ñu koy dund ñu jéem a taxaw ci saafara ko. ku nekk xam na ne soxnay Touba yi ay jàmbaar lañ ci liggéey ñun nangoo sonn lañ boo duggee ci marché bi dem ci bërëb yi ñu xollee gerte dem ci ñi nga xam ne ñi ngi ci artisanal bi ñi di defar ay sër secteur boo dem ñiy jaay jën da nga leen fay fekk ñuy sonn suba ngoon guddeeg bëccëg waaye ndax seen coono yooyu ñuy sonn ñi ngi am ci koppar ci seen liggéey boobu luy tolloog la ñuy sonn ndax seen liggéey yi ñuy sonne mi ngi am ak yokkute ndax loolu mi ngi am ndax am na ñu leen di taxawu di leen encadrer di leen orienter ci liggéey loolu day mel ne mbooloo mu doon benn man buñ ci taxawee mën nañ cee am buntu yu baree bari na tey jii soxna yoo xam ne buñ jógee ne dañoo bëgg a dugg ci liggéey amuñu financement li ñuy njëkk a xalaat mooy nañ dem ci mutuelle yi nañ dem ci microfinance yi nañ dem ci banque yi ñu lebal ñu nañ dem ci kees yi ñaata jafe-jafe mooy juddoo foofu kenn dafa mel ne kenn du taxaw xalaatal leen ci nu ñu def ba orienté leen ba taxawu leen donte sax léeg-léeg dina am ay kuréel yu juddu na dañuy liggéey ci wet googu encadré soxna yi taxawu leen waaye li ci ëpp ci kuréel yooyu danañ xam seeni objectif kon dafay mel ne soxna Bintu warees naa xalaat ci soxna yi nu ñuy def ba di leen jàppale financement ndax doon nañ wax Touba ca kanam dina joxe ay financement waaye loolu mën a gut a nekk léegi ci tolluwaay bii waaye am na lu Touba ca kanam man ni Touba ca kanam defoon bi ñuy indi lamp yi nga xam ne dañoo waxoon ne kenn ku nekk ku ko mën taalal ab lamp sa buntu kër mujj gi ñu ne loolu bu ñu ko defee bàyyi nit ñi noonu danañ dem jënd lamp yoo xam ne gënut wala modèle ba baaxul wala kon nañ leen jàppale dox seen diggante ak fournisseur bi Touba ca kanam mën naa dox diggante institution financière bi te mooy banque bi wala mutuelle bi wala yu ni mel digganteem ak soxna yi bu may wax loolu nag maa ngi jubloo wax banque boo xam ne wala mutuelle boo xam ne dafa am option finance islamique ndax munoo wax ne da nga nekk dëkk bu toll ne Touba sëriñ bi sant ko ngir diine ngay seetaan mbooloo yi di dem ci banque standard yi di fa lépp ay crédit yoo xam ne riba daf cay am bu ko defee lañ cay jëlee du am barke ba noppi bàkkaar toppee leen ca te nga mën a am yeneen possibilité mën a am yeneen bunt bi sëriñ bi di jàngale mënal sa bopp sañal sa bopp yu mel noonu da cee bokk te da cee am solo kon Touba ca kanam war naa mën a wax ak yenn institution financières yi ne leen am nañ mbooloo mu bari ku ci soxla financement ñuy étudier ay dossier ba mu mel na war a mel nañ ko financé ci anam gu dëppoo ak l'islam teg ko ci ay conditions yu jaar yoon buñ ko ca bundu xataal buñ ko ca teg ay taux d'intérêt parce que gis nañ ne mutuelle yi taux d'intérêt yi ñuy tegal soxna yi dafa jéggi dayoo ñu ci bëree bëri ñu ci dugg dañoo am problème yu mag a mag lañ am na ci yoo xam ne neexut a wax fii ñii seen i sëy yàqu na ci ñii seen àdduna ci boppam moo ci yàqu te banques yi moom seen yoon nekku ci dañuy wut xaalis rek amuñu yërmande seen yoon nekkul ci dara loolu moo tax nag ñenn ñi nga xam ne am nañuy xalaat te mën a am mbooloo mii nga xam ne moom la ñëpp yi wut mbooloo mu doon benn te mbooloo mooy force boobu foo ko teg mën a am li nga bëgg ci wet googu nañ ci xalaat te dox jëm ci ndax mbooloo mooy doole bi ci toppaat mooy lu jëm ci ginnaaw bi ñu yaxantoo ba amus weccet ba noppi naka lañ koy def li ma doon wax léegi ci ñu taxawu soxna yi xam ngeen ne même biir dëkk bi ñi nga xam ne ñoo nekk mën naa am ay commerçant lañ wala ñu soxla ñu leen liggéeyal léeg-léeg wet ga xaalis féete dañ naan nañ jël soxna teg fa moo xam caissière la wala lu ni mel lan lañ ci jublu mooy jàpp ne soxna si ngay teg foofu ci moom nga ëpp yaakaar ne du këpp sa kees te pourtant montant yi leen di fay léeg-léeg day tuuti lool te loolu option la boo xam ne dañ koo war a jaayaale ci njëgu liggéey bi nit ki bu fekkee dafa am yaakaar joo am ci moom ci ne kii bu ma ko tegee ci kees gii mu di ma encaisseel sama alal du sànku ndax jigéen ñi ñu ëpp ci ñoom dañoo jub ñu ëpp ci ñoom dañoo fragile dëgëruñu aw fit ba noppi nga di ko fay loo xam ne boo fa tegoon góor da nga ko fay lu ko ëpp loolu dañ ko war a seetaat waaye loolu yi li ko mën a indi mooy mbooloo mu doon benn di sottantey xalaat tey jàppalante bu ñu liggéeyee nag ba amus tuut li ma doon wax léegi ndax dinañ yokk jëm kanam lu jafe-jafe la lu jafe moom ngay gis soxna suy liggéey di yëngatu nga gis liggéeyam di yokk fi mu yam tey bu déwénee mu yokk am na koo xam ne ñaari heure bu doxee tuuti capitalam jeex mu dem wutiwaat taseeg ay magam ay rakkam ay waajuram borom këram ñu dajalewaat may ko mu tàmbaliwaat liggéeyam boo doxee tuuti capitalam jeex li ko sabab mooy liggéey bi dañ koy yan loo xam ne attanu ko yooyu nag yu baree bari la mën nañ cee lim yu bari bi ci njëkk mooy ndax xam ngeen ne am na wopp joo xam ne ñëpp lay daal sax ñu bari
mooy woppi jënd am na ñoo xam ne seen feebar mooy lu ma yor ci xaalis bala maa am jàmm naa ko jaay ba mu jeex loolu wopp la maa fàtte turwa addiction d'achat lañ koy wax xam ma fàtt naa turwa daal ala kulli xaal waaye ni ki nga xamee ne wax lu du dëgg wopp la bañ di ko tuddee mythomanie noonu la wopp ju mel noonu amee koo xam ne moom lii jafe-jafe mooy lu mu yor moom dana ko jaay ba mu jeex faw ñu jëfandikoo doole ji Touba Ca Kanam am sottantee xalaat sot ko ba mën ko fay jële ba nga xam ne li ngay jaay ci lu ko mat rek nga koy jaay bi ci toppaat mooy xew bari na ci soxna yi ñoo xam ne dañoo ngiro ci xew ak jafe-jafe ya lañ ciy toppee mënatuñ cee génn fitna ju ne ñu ngi ko ci dund am na koo xam ne tey tontine bi nekk ci koñ bi ñu dajale ko dénk ko ragal gàcca ak bëgg teraanga tax na mu ne naa ci lépp ba sama xew mi jàll foofu la jafe-jafe bay tàmbalee kees gi ñu ko dénkoon mu ne naa ci lépp ndax nangam lii gàcca mënuma koo fekkee foofu la problème bi tàmbalee léegi àgg nañ foo xam ne bu xew amee kii xew le day sol fukki ñaw yu bees dana ko sol ci xew mi ndax loolu du ñu boole doole ci xeex ko mbooloo mooy doole bu ñu booloo bi ci toppaat mooy boo koy lim sax da ngay mujj réer ci diggante séddaleem guro ndayele joxe raxasu yebbi magale bàjjanale yooyu te loolu yëpp ay jokkalantee xaalis la yoo xam ne alal ju baree bari moo ciy dem am na koo xam ne mi ngi góorgóorlu du liggéey ndeysaan waaye lu mu dajale ci loolu lay jeex tàkk te pourtant xëy na bu kon néewoon di doxal rek mën naa am liggéeyam dana màgg ba mën a taawu lu baree bari faw ñu boole doole ji jàppalante ci wet googu pour mën a fexe nu ñu gën a jëmee kanam bi ma ciy jeexale ngir bañ a guddal ni ngi jëm ci ñaari mbir yoo xam ne danger la bu mag a mag actuellement ci société bi naka jekk waaye fi mu ne la rawee bi njëkk mooy mbirum njabar bu ñaareel bi mooy réseaux sociaux wala internet diggante njabar ak internet sonal nañ ñëpp waaye soxna yi la gën a sonal li tax mooy yàlla da leen a bind ci ak néew doole fragile ndax da nga gis soxna soo xam ne sax léeg-léeg bu duggee ci marché bi yoru su weccatam war a nduggi xëy na lam yor sax bariwut benn waaye taxaw ci kanamam akub këll ne ko jàpp ci bàyyi xiixaan ko puus ko leget gi ba faaw mu sànni ca dara ngir mën a am jàmm ngir benn dafa ragal wala mu xaw a fragile ak yu ni mel waaye bu ñu ñëwaatee ci diggante am ak njabar ak réseaux sociaux yi jafe-jafe yi ci soxna yi dund kenn xamut nu mu toll liñ ciy dund ci ay chantage liñ ciy dund ci di def ci seen bopp yi loo xam ne da leen di jural ñaaw njort te li ëpp ci njort yi bàkkaar la yàllaa ko wax te li ci ëpp mooy ñàkk a xam ak ñàkk a am ndëgër laay ñàkk a xam mooy ku nekk xam ne ne ñaan lu suñ borom santaane la lu ñu xam la waaye boo xamut mën ngaa jàpp ne lu jóg rek ku jóg rek ab ñaankat la lu jóg ak ñaan la te loolu dafa am kuy ñaan am nu ñuy ñaane waaye bari na ci loo xam ne njabar gu ñuul kukk la goo xam ne musiba la jóg sol saw daal jëm ci moom dong ëpp naa def waxuma laa nag muy wax nga koy gëm li ci soxna yi am ci jafe-jafe dafa bari ba jéggi dayoo bi ci toppaat mbirum réseaux sociaux yi ak chantage yi ciy am man dama ca dund kaa dafa am koo xam ne waa ji daa fexe ba am numéro téléphone am di ko yónnee ay message WhatsApp naan koo xam naa la sa borom kër day tukki li nga nekkee xam naa ko boo ma joxut xaalis danaa la weeje boo ma joxut sa bopp koo ko dem wax koy mbokkam ay mbokkam porté ko plainte police na leen léegi da ngay fexe bu la woowaatee nga joxanteeg moom rendez-vous mu woowaat ko di ko tegaat chantage yooyu mu ne ko danaa la fekk si fi nga nekk waaja ne ko kon boo ñëwee dañuy ànd dem Mbàkke am na néeg bu ma fa luyee boo xam ne fa la ñu war a ànd soxna si dem ba jub ko policiers yi siiwlu ànd ak moom bi waa ji ñëwee bay wax ak moom ñu fekk ko jàpp ko bi ñu ko jàppee ñu xool portable am fekk na am na ñeneen ñu ko doon def keroog bi ma mbokk yi wooyee ndax damaa xamanteeg moom am na sax kilifa gu ma woowoon di ci wax intervention dama ne ko ndax xam nga ki ngay ñaanal intervention lan la def mu ne ma déedéet dañ maa wax rek ne ma am na kum jàppanteel nangam ma leeral ko mu ne loolu gën naa ci kii li muy def àdduna ju tukki la kooku ñaata jigéen la yóbbu Mbàkke yàq seen àdduna te loolu mi ngi jaare ci réseaux sociaux yi faw ñu boole doole ji ngir xeex yu mel noonu bi ci toppaat nga xam ne mooy bi ci mujj mooy faw ñu xam ne ab dëkk dafa bokk ci ay taaram taaru dëkk bu nekk soxna dafa bokk ci taarub dëkk bari na ñoo xam ne tey ni ñuy natte àdduna bi
bu ñuy wax dëkk sàngam dafa taaru dañuy lim mbedd ya lim garab ya cetaay ga organisation ba daan ne soxna yu mel nangam ya te fekk la ñuy jëlee soxna yooyu di ko jàppee taar ca ñoom mooy loo xam ne dara baaxu ci. kon ñun ñi nga xam ne ñooy wutu waa Touba ca kanam soxna yi te mbooloo mooy doole rawatina bu ñu booloo taarub dëkk bi mën nañ koo yokkee ci melokaanu soxna yi léeg-léeg nag yu mel noonu boo koy wax day jafe ndax yow mi koy wax ci ñi koy dund nga bokk waaye ñi ngay waxal tamit tëju nañ ci benn environnement boo xam ne pour ñu génn ci dafay compliqué dafay jafe lool kon loolu tamit faaw ñu boole doole yi te lijjanti ko. am na benn tomb bu ma fàtte woon damay bañ a guddal sëñ Baara mi ngi jëmoon ci nekkin wi ci biir kër yi wax naa ko ci benn waxtaan wu ñu amoon te jàpp naa ne soxna Bintu mi ko jiite danañ wut ay xalaatkat ñu dimbali ñu ci. mooy ne wax naa ko ba tàyyi anam gi nga xam ne moom la ñuy toggee ci biir kër yi anam gi ñu demee marché anam gi ñuy fóote anam gi ñuy fubeeree yooyu yëpp dafa am ba ci anam gi ñuy taale cuuraay ci biir néeg yi dafa am ay danger yoo xam ne mi ngi ci ñu di ko dund ngir ñàkk xam ñenn ñi dañuy dem ci internet bi wala ñuy jëfandikoo ay dëg-dëg ba ci doxee noo xam ne mën nañoo indil ay jafe-jafe naa jël misaal ñun ñëpp ba ñu xàmmee wala bañ dalee dégg ba tey fekk nañ ceebu jën doon plat national ci Sénégal cekkee ne ndawe ni nañ ma baal ba fan yi wax nañ ne dugal nañ ko ci patrimoine immatricule wala immatériel bopp patrimoine immatériel humain wala patrimoine humain c'est Amar de toute façon daal ceebu jën moom dugal nañ ko ci patrimoine mondial culturel léegi ceebu jën bokk na ci plat bi nga xam ne àdduna bépp ku bokk waaw boo doon laaj tey ceebu jën moomu lan mooy fiche de préparation bi te loolu xam-xam da ko wane tey boo fi fekkonte ne da ngaa bëgg a toggal fukki nit ceebu jën wala ñaar fukki nit ban schéma lañ la mën a tegal ne la nangami kilo ngay sóor diwlin gi nangam lay doon temps bii nga ko war a togg légumes yi lii mooy li ci mënta ñàkk nii nga koy toggee ngir bu ko nit ki lekkee mu mën koo amal njariñ ñun ñëpp seetlu nañ ne danañ togg lekk mu neex ci suñu làmmiñ lan la ñuy jural liñ ciy def ci ay bouillon ndax mbirum bouillon rek dañ cee war a taxaw nëgë ne waroon naa fekk ñu am ku ñu ko leeral ba mu leer nañ ndax baax na ndax baaxut ndax dafa am dose buñ ci war a appliquer ndax dañ ko war a bàyyi coow li def cee bari te ba léegi xam-xam gën na ko teg ci baaraam leeral ko waaye noonu nga koy toppee boo demee ci détergent yi ñuy utiliser xëbal ab saabu ba mu xëb nga tiim ko yendoo ci ab fóot ba jant bi so di ci noyyi ban effet la mën a def ci sa dënn ban pourcentage nga ci war a def ban xeetu produit chimique moom la ñu liggéeyee kii yooyu yëpp xam-xam da ko wane dañ cee war a taxaw buñ ko dee topp liste bi day gudd tëj ab néeg ba ngelaw du jaar fenn nga taal ca cuuraay ba saxar si bari nga dugg ci biir du ko noyyi problème poumon yooyu yan jafe-jafe lay jur ci ko problème asthmatique yeeg yu ni mel bu ñu boolee doole ji mbooloo mooy doole jafe-jafe yii nga xam ne yëpp mi ngi ciy am te lu ci nekk rek dama koo tënk cos ko jàll buñ ci waxtaanee mën nañ cee am ay solution ndax li tax may wax mën nañ cee am solution mooy ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañoo am produit bu ñuy jaay wala xalaat bu ñu bëgg a jàllale la nit di të mooy mbooloo te Touba ca kanam am na mbooloo kon bu xalaat amee ñu organiser wu génnee lu leer jox ko mbooloo mi danañ ko consommer ndax dañuy xam ne seeni njariñ rek a ci nekk bu ñu leen joxee ay ndigal danañ ko topp ndax seeni njariñ rek a ci nekk noo ngi sant ak gërëm ak jaajëfal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ